bu TFCOM yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar. di leen jaajëfal di wax ne kuy wax ne soxna Fatou dafa génne TFCOM wala Alkounte yaa ngi ndax sa bopp ndax foofu sama kër la du ma fa génne benn. waaw mais bu fekkee sax ma doon kii sax dafa naakaan déedéet man foofu laa bokk. foofu kenn du fa génn. foofu kenn du fa génne foofu suñu kër la. xam naa peut-être dinañ dem ci événement yi. incha allah yooyu peut-être après dinañ ci lan mooy secret Alkounte yoo si événement ni muy toppee bés di ko topp ba tellement que remarque boobu sax def nañ ko ci gàmmu. waaw mooy dafay wax chaque fois rek mooy nit ki xam-xam moo lay yor capacité moo lay may capacité ngay dem ci li ngay dem di ci mën a def ay orientation ak ay planning di ci def ay kii quoi boobu bu mu mën a impacter nit ñi aussi parce que communication du tàllal micro rek du jox nit ki tàllal ko micro du communication xam-xam la parce que lenn lu nekk dafay am lu fay fës événement bu nekk wala daje bu nekk dafay am benn message boo xam ne nit ki koy bëgg a fësal léegi message boobu mooy li may wax boo xamul pyramide communication yi lu mu tëddee doo xam ndax yow ci suuf nga war a tàmbalee wala ci digg bi wala ci kaw parce que am na foo xam ne message yoo xam ne yow ci suuf nga war a tàmbalee jëm ca kaw wala nga tàmbalee ci digg bi jëm ci suuf wala nga tàmbalee ci kaw jëm ci suuf yooyu yëpp ci communication dafa am solo am na ay communication sociale am na ay communication culturelle am na communication de crise ak yooyu yëpp communication dafa yaatu mooy li may wax auparavant nit ñi dañu yaakaaroon dafa yomb léegi nag li nga xam ne muy secret Tabala Events mooy loolu parce que dañu nekk ci yëf yi xam ne yëf yi xam-xam la laaj boo amul xam-xam doo mën a def dara doo ko mën a planifier léegi nag xam-xam boobu dañ ko wuti tey Aline ba mu ñëwee Aline fu sori laa ko jëlee indi ko parce que waaw parce que dama gis naa ne xale yi yàlla may na leen am na lu nekk ci ñoom comme ku mel ni Omar dama ko fekkoon muy góorgóorlu ci kër gi yoroon benn seen yu ci ba mu tuddee ko Ahmed Couture ci góorgóorlu amoon notion di ci dem mais boo gis ni kii am na góorgóorlu bi mais tey am na loo xam ne war na ko mën a dolli ci li muy def nii xam-xam bu koy accompagner pour mu mën a def mu mën a gën a ubbeeku ba mën a ubbeeku ci wàllu communication ci lañ ma présenté Aline ma fexe waxtaan ak moom mais ma gis ci moom lu am solo loo xamante ne ci wàllu communication yàlla defal na ko ci wàllu archivage aussi yàlla def ko defal ci wàllu musée aussi yàlla du ko dimbali mu nekk xale tey la gëstu xam-xam surtout su xam-xamu multimédia yeeg numérique bi yooyu yàlla dimbali ko ci ma fexe ba woo ko nag mu ñu bokk ñu liggéey bi gën ñu ko bëgg jël xale yi def leen ay seen ay xaritam def leen ay frère am nekk ak ñoom def ci ñoom xam-xam amul guddi wala bëccëg temps yëpp da ko consacré ci xale yi ci lii temps bu tuuti mu def ci ñoom xam-xam bu yéeme parce que mooy li koy wax Tabala Events toujours moom dafa misé wu ci xam-xam loolu muy secret bu xam-xam parce que dama gëm ne ku amul xam-xam mënoo dem ci dara à fond mënoo cee def aussi lu jommal nit mënoo cee def lu nit comprendre waaw loolu moom muy secret Tabala Events loolu muy secret Tabala Events ak fexe ba li ñu yor nii chaque fois bu maanaam comme ni téléphone yi di amee mise à jour noonu la yëf yi aussi di amee ay soppeeku tey soppeeku yooyu soo amul xam-xam doo ci mën a dem à fond tey soppeeku bu ñëwee da la fiy bàyyi lu sori buñ la joxee événement sax parce que événement yi aussi Fatou pour événement bi mën a am njëriñ am impact aussi il faut mu am ay planning ak ay planning yoo xam ne ci communication lay nekk nga xam ne événement bu ñëw dina am aspect boo am solo buy fës boo xam ne nit ñi dinañ ci mën a liggéey dinañ ko mën a xam bu fekkee ab kilifa la aussi nga mën a jàngale kilifa bi ci domaine yëpp mais tey ñun suñuy kilifa sax kese dañ leen jàngale man barki jëmal dama demoon ci benn panel ñu doon waxtaanee communication de crise maanaam société tey boo yoree sa société SLTV ba mu dem ba am ay problème ba yooyu wala am ay kii nga mën a wax ak client yeeg yooyu mën leen teg wala benn client ñëw di ñaxtu ci loo xam ne parce que lii yéen moomu leen ko Sénégal moo ko moom tey client bi ñëw di ñaxtu nan nga mën a waxtaane moom dalal seen xew mais man dama wax ne dama jël exemple foofu ci diggante maam Cheikh Bounama ak Birima ba maam Cheikh Bounama ba biri ko jëlee façon maam Cheikh Bounama bëgg ko imposé too rek foofu mën nañu wax ne crise la daanaka mën nga jël exemple mu fàttali nga ko diggante yonent yàlla Moussa ak Firawna ma gis ne mag ñi moment bu nekk ci seen dund ñoom automatiquement seen xel day ñëw ci benn njàngale tey moom dama gis ne njàngale boobu yonti
suñu borom waxoon Moussa ne ko soo demee ci Firawna buur la maa ko fal kon yow ni nga nekk yonent mais na nga wax ak moom ci respect na nga wax ak moom ci yar ci kàddu bu nooy maam Cheikh bu ma gisoo li mu wax Birima daf ne ko neema naar bi may naa la xàcc ñëw fa sax di ko imposer doole te nitu baatin la tey imposer wu ko doole mais dafa ñëw wax ak moom wax ju tey mu delloo la ci yoon ci yàlla Moussa kon tey jii ñooñu tey xam nga si wàllu communication mën nañ jël exemple ci maam Cheikh bu ci communication de crise mais ak si yeneen façon forme sax de communication parce que ni mu duggee Kajoor man ni mu duggee Kajoor ci pacifisme la ci duggee moo tax man tey bu ma gisee ñuy yóbbu maam Cheikh bu boole ñu ko ci résistance pacifique yi loolu dafa nekk lu ñu naqari loolu bokk na sax aussi lu tax ñu dugg ci liggéey bi pour yooyu ñu mun ko fësal aspect yooyu ñu mun ko fësal nit ñi mun ci jàng tey ku mel ni maam Cheikh Bounama tey wala Cheikh Maam Cheikh Kounta université bi mun ci gis boppam soo man scientifiquement ñu mën leen jàngale ci domaine yëpp aussi loolu aussi dafa manqué ci kër gi loolu aussi bokk na ci li nga xam ne ñu koy waxatee kii wu def comme la waaw te wala événement loolu kii boobu la. moo forum la macha allah feeñ na loolu sax si gàmmu gi. moo war a ma ne xaaral tey ma laaj la loolu. ndax waxtaan nañ si lu yàgg di wax dama tey yéen ci seen émission Yeewu Waxtaan.